sekk entre góor ak jigéen ni góor di yëgee boppam di daanu ba yuuxu jigéen noonu la war a yëgee plaisir bay yuuxu te dañoo foogoon que ni devoir conjugal rek la woon jox sa bopp sa jëkkër mu def ci lu ko neex ba yuuxu ba bëgg yow da ngay jaamu yàlla donc da ngay nangu alors que c'est pas le cas jigéen dafa war a yëg boppam daanu comme góor yuuxu def ay gémissement comme góor wax lu ko neex ndax partie de plaisir la rencontre la dund boo xamante ne c'est au-delà 7e ciel bi ñuy wax comme da ngay dund loo xamante ne du ci kaw suuf plaisir boobu dañ ko war a partager à deux donc li ci ëpp nag ci liy def loolu ñàkk a yëg plaisir ci jigéen la cause bi bari na fa donc li gën a causer ñàkk plaisir donc ñàkk jël temps ci préliminaire des fois sa jëkkër xemmeem la passer toute la journée am envie yàkkamti ñëw moom day ñëw droit à l'essentiel yow miy jigéen boo yendoo ci kër sonn boo sonnee doo yëg plaisir parce que coono bi mooy gën a jouer yow li ngay bëgg mooy moom na def li muy def wàcc dem tëdd nga mën a noppalu alors que déedéet dafa mel ni scénario boo xamante ne ci journée bi nga koy teg ci bi nga koy defaral ndékki defaral ko ndékki bu baax jël say astuces yu ndaw par exemple ci sa benn tasse nga jël sa fer def ci def ko ci sa tasse dëpp ko mu mel ni sucrière donc boo ñëwee teg ko mu tijji foog ne suukar lay daj bu ci yemee da lay xool day xam ne guddi gi du yomb bu demee lépp lu mu war a liggéey ci këram da koy patam-patamee ci bureau ba yàkkamti daw si dellu si fekk si la ndax guddi gi dafa war a neex nga toog ba ci journée bi woo ko benn baat kese dama la namoon wala li nga koy woowee xaaju guddi nga woowee ko mu toj même bu nekkee biir bureau bu nekkee réunion perturbé nga ko dootul xam lu muy wax ci bureau ba day yàkkamti daw si ñëw du doon jëkkër ji nga xamante ne day wàcc di taxawaalu déedéet wala muy wàcc di wuti fu mu naanu attaaya déedéet donc nga préparé ko teel a la nelaw balaa moo egsi coono bi nga am ci la journée nga wàccee sa coono defar sa néeg ba mu neex lal sa drap def say astuce teg ko nii ci néeg bi ci coin yoo xamante ne bu ci tegee bëtam dina xam ne guddi gi dina neex donc yow miy jigéen aussi dañ lay proposer ngay contacter Kër Linguère di wut ci produit yi nga xam day tooyal jigéen ndax jigéen bu tooyul du neex te bu neexul du yëg plaisir ndax boo tooyul sa jëkkër di sekk ak yow va-et-vient entrée sortie yi dalay gaañ te boo xasee gaañu rek psychologiquement yow bloqué nga sa bopp dootoo bàyyi sa yaram dootoo yëg benn bànneex dootoo yëg benn plaisir moo tax di wut loo xam ne dalay tooyal dafa baax donc Kër Linguère nag ay produits bio la ñuy proposé. léegi pour nga tooyal yi ngay utiliser. ay plante dong puudaru ceeb lañ lay jox ay femme fontaine ngay naan lem yi nga xamante ne petit bande yi nga xamante ne secret jigéen la faa buñ nee jonge ñaari mbir la confiance en soi maanaam nga wóolu sa bopp ak di communiquer ak sa borom kër sa wóoloo sa bopp nag liy mottali sa wóolu sa bopp mooy nga am say accessoire maanaam yow sa jëmm dong neex na de ndax jigéen ñëpp a yem benn façon bi la benn aana njaay bi la différence bi xam nga lan la astuce yi ngay utiliser goût bi di ute plaisir yi di ute bu ko dundee ak yow chaque jour nga génneel ko benn astuce chaque jour nga découvrir loo ko loo xamante ne day dem ba dootul gis ne jigéen mën na ko bégal ci kaw suuf dalay jox assurance yow jigéen assurance boo xamante ne dootoo toog sa jëkkër tardé nga ne mi ngi ci jigéen en fait da ngay dem ba xam ne yow macha allah mat nga li nga doon bu demee dem dafay ñëwaat te amaana la muy dundi du xaaj bay bokk ak li mu bàyyi ci biir këram gis nga boo xasee ba réussir loolu yow jeeg da ngay am esprit tranquille waaye tamit sa jëkkër fu mu mënti dem dina xam ne cin bokkul cafin li mu bàyyi ca këram bokkut ak lenn lu muy fréquenté ci biti. dëgg la arme la force bu muy dolli jigéen. mais ci noonu dafa am ay produits yoo xam ni bu ko laal li nga Kër Linguère joxe. ku jigéen ki dafa yëg plaisir genre produit yooyu da nga ko yore. am nañu ko. léegi da nga ñu koy expliquer rek ñu comprendre. d'accord am nañu produit yoo xam ne day yokk plaisir. donc par exemple sunu lubrifiant bii. day yokk plaisir u jigéen genre aphrodisiaque la day exciter jigéen gis nga ni góor di wutee ndollent wut café wala meew wala pomme gis nga jigéen noonu lay yokkee moom it dooleem su ko defee day dem ci jeu yoo xam ne day érotique day surprendre jëkkëram dugg ci biir néegam ñu préparé ba dara desul ku góor ki foog ne moom mooy mëne le jeu mu ne ko déedéet da ngay toog tey may jouer takk ay loxoom bu ko neexee wala mu ne ko jaaxaanal bul def benn geste maa lay bégal du début à la fin ci préliminaire ci fóonante ci match yu neex wutal ma sa siromante gis nga bii boo ko defee ci sa frigo ba mu sedd nga tokkal ko ci Ablaye Ndiaye di ko maccal plaisir bu doy waar bi nga koy yokk xaaju plaisir am moom mu ngi koy dund
le travail dootul metti soo wutee sa thé aphrodisiaque yow miy jigéen nga dolli sa kàttan ba di nga mën a pomper 30 minutes te doo sonn maanaam mu jaaxaan nga yëg ci kawam. position bu neex góor ñi la waaye position bu jigéen ñëpp mënul ndax pomper yombul nekk ci kawam di pomper ba baa muy daanu li la koy may mooy nga wut loo xamante ne dalay yokk doole nga mën a tenir say cuisse. donc bokk na ci loo xamante ne di nga ci séduire sa jëkkër boo ko bégalee ba mu daanu bu la ko waxee bu la ko waxul marqué nga ko des nga ci xelam nopp nga ko te demoo ci sëriñ nopp nga ko te wutoo benn bagage yu nopp da nga koy marqué fu mu mënti dem day jékki xelam ne yar ci yow xelam ne yar ci li nga koy defal di ko bégal te c'est naturel c'est des produits yoo xamante ne bio. am nañu petit bandi moom it dalay yokk kàttan dalay neexal. am nañu lem yi nga xamante ne day neexal jigéen. femme fontaine yi mooy poudre yi nga xamante ne aussi meew nga koy booleel. donc juste pour wax leen que ne Kër Linguère coaching la lépp loo bëgg ci lu lay tooyal di la neexal waaye di la dindil sa infection. ndax jigéen ñi yenn saa ñu ne la man Linguère kat damaa bëgg ji góor wala sama jëkkër di ma l'échelle. mais infection yi bari na. torop est-ce que nekkul